bismillahirrahmanirrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñuy topp ci suñu site bii di Koki Buzz TV tey ñu ñëw ak yéen ci benn sirru boo xam ne sirru latif la. sirru bi nag danañ ko liggéey ci aaju bu teew a sotti wala ku nekk ci jafe-jafe wut solution ba découragé boo ko defee yàlla mën na laa génnee ci xat-xat yooyu. bu dee looy lijjanti la tamit war bëgg si jot te mu am tag-tag boo ko liggéeyee suñ borom mi maye mën na laa may mbir moomee te du ànd ak benn danger mu yoon woo xam ne ci latif lañ koy liggéeyee lim boo xam ne lim bu siiw la waaye bëri na ci ay yoon yoo xam ne ay riyaada la. am na ci riyaada yoo xam ne day laaj koor am na ci yoo xam ne du laaj koor am na sax ñu koy def xalwa am na ci riyaada yoo xam ne dafay laaj bind saafara dafay laaj am cuuraay booy jëfandikoo ak sarax yi nga xamante ne moom nga war a génnee bi asnaafiha. yoon yu ma lay wax na mooy 4444 latif te ñu bari xam ko ci dam-dam rek ngay faral dégg ñu koy wax waaye 4444 mag ñi xëyuñ xëy rek daal di tudd baatu 4444 dafa am fu mu génn ci alxuraan benn aaya boo xam ne boo ko xoolee boo ko déchiffré poids mystique bi mooy jàpp 4444. asraarkat yi danañ ko xam aaya bi ma nga tàmbale ci zalikumullahu. bu ko defee ñëw ci yoon wi nga xamante ne sirru latif la mooy 62216 yaa latif moom ñi ngi koy liggéey ci fukki fan ak ñeent. yow mi nga xamante ne da nga tukki woon ñu nangu sa ay këyit nga tëjee jot mën nga koo def. yow mi nga xam ne da ngay tukki te amagoo ay këyit mën nga koo def. yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci réew mi di bëgg a dem di toppatoo te mu taw sotti mën nga koo def. yow mi nga xam ne dafa am projet yoo nekk di xaar mu sotti te sotteegul mu am lu ko téye mën nga koo def. sirru bi dana décanté ay buntu yu tëju te ñu bëgg mu ubbeeku. sirru bii tamit sirru fatax la maanaam koo xamante ni mbiram dafa taxaw mën na koo liggéey. yoon la woo xam ne dafa am jal bu am dafa bu dee loo ragal la mën nga ko cee fànq bu dee loo xëcc la mën nga ko cee ñoddi. tur yàlla bi nga xam ne moo di latif nag nitu yàlla yi dañuy wax ne tur yàlla yi bu doon jëmm ju taxaw comme sama jëmm ji dañuy wax ne xol bi mooy latif. xol bi mooy latif mooy seen xol te xol moom bu fonctionné rek lépp day fonctionné moo tax mooy tur yàlla bi nga xam ne moo ëpp yërmande ci tur yàlla yi. ndax ki zaahire mën na koo werd ki baatina mën na koo werd ndaw mën na koo werd mag mën na koo werd kon tur la woo xamante ne tur bu bari yërmande la mooy lutfaan ya dafa nekk ci biir. moo tax boo koy liggéey mag ngi dañuy wax ne doo tële tey danga deexaale kàttan di nga am njaboot. tur la woo xam ne boo koy liggéey kenn mënu laa takk xala mooy latif boo koy liggéey kenn mënu laa takk xala. tur yàlla bii di yaa latif bokk na ci tur yoo xamante ne sax même bu ko nit ki day werd 129 di ko ëf ci ndox di ko naan sunu borom daf koy luggal meram maanaam bu dee ko naqari woon deret la sunu borom mën na koo dimbali ba mer mooma dara dañ ci moom. kon tur yàlla bi di latif tur bu am yërmande la ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg ci wàllu njaboot boo koy werd moom yaa latifu doo manqué dund ci sa kër mukk ci àddina tey yàlla dana la dimbali ba jukkooy rafet dana dem ba am ci yow. boo xoolee yoon wi ma la ciy wax mooy 62216 yaa ngi koy liggéey ci 14 jours boo koy liggéey ne dangay commencé ci fatihatul kitab da ngay téye sa kurus ginnaaw bi nga defee sa naafila fas yéene wax suñ borom riyaada bi nga def sa yéene ci riyaada bi fekk xëy na fàggu nga yi nga war a def ci sarax fàggu nga ko wala fàggu nga la nga koy jëndee nga téye ko. riyaada tamit des nañ ci taamu bu dul lu ne këtt na jonn nga tàmbali ko guddi alxemes guddi ajjuma. riyaada bi it mën na koo def mën nga koo sant nit mu defal la ko boo gisee ma koy partagé mooy jox naa ko ay nit yu bëree bëri ñu def ko gis ci ay résultats yaakaar naa daaw ak ren gis jox naa ko ñu bëri tegtal leen ko ñu gis ci ay résultats defal naa ko ay nit tamit ñu bëri suñu borom dogal ñoom ñu gis ci ay résultats. da nga jàng fatihatul kitab mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin ba mu jeex 17 fois 17 mooy adadu lim bi ñuy jàng fatiha ci waxtu julli juróom yi. ba pare nga def salaatu bi allahumma ya wahaabu salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi innaka antal wahhab nga jàng ko moom it 17 fois. boo pare na nga tekki laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin nga def ko 17 fois. boo pare nga jàng yaa latifu li mu kaa fii mooy
limub laa taqaf mooy limub 1111 fois nga koy jàng yaa latif yaa latif yaa latif ba nga am 1111 fois ba pare nga ñaan sa aajo boo ñaanee aajo ba noppi nag nga wëlbatiku waa demaat jàngaat fatiha 17 fois allahumma yaa wahaabu salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi innaka antal wahaabu nga defaat ko 17 fois boo paree nga déng daawatu yunusa mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin nga def ko 17 fois 17 wax naa la mooy limu suratul fatiha ci waxtu julli juróomi boo paree nga tegaat ci yaa latifu yaa latifu yaa latifu limub laa taqaf mooy 1111 fois boo paree ci loolu nga ñaan sa soxla am nga ñaari 1111 delluwaat jàngaat fatiha 17 fois jàngaat allahumma ya wahabu salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi innaka antal wahab nga jàng ko 17 fois daal di jàngaat daawatu yunus ibnu matta mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin 17 fois defaat yaa latifu 1111 noonu nga koy tikkaraare ba mu mat ñeenti yoon ci benn jataay 1111 fois 4 moo la jox 4444 waaye nag liggéey bi yaa ngi koy liggéey ci durant 7 jours 7 jours yépp nag dafay am sarax boo xamante ne dafay taxaw ca biir mooy da ngay saraxe 14 kilo mburu 17 paquetu miskit astafurlah 14 kilo mburu 14 keesu miskit ak 14 doomu tàndarma sarax yëpp nag mën nga ko boole nga joxe nda ko jaamu yàlla yoo xam ne soxla nañ ko nii nga koy sarax bi nag chaque jour da nga koy def ba keroog 14 jours yi di mat lii aw yoon la boo xam ne yoonu riyaada wu gaaw la boo xoolee 4444 boo ko dar boo multiplier ko 14 moo la jox 62216 yoon la boo xam ne liggéey bu yomb la te simple te lépp nuraani yu la amul turu talsam amul benn lu ci jaxasoo loo xam ne leerul fatihatul kitab 17 fois salaatu bi nga def ko allahumma ya wahabu salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi innaka antal wahhab 17 fois la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin 17 fois ya latifu 1111 boo pare nga ñaan sa soxla defaat ko boo pare ñaan sa soxla defaat ko boo pare ñaan so defaat ko boo pare ñaan soxla muy ñeenti dog ci benn jataay mooy doon 4444 nga def ko fii ba muy mat 14 jours 14 jours nag doo ci tëbal benn heure waxtu woo ko defee tamit baax na li am solo mooy riyaada moom boo fasee commencé ko 4 heures du matin continuer ba 4 heures chaque jour boo koy def demal 4 heures du matin bu dee diggante timis ak gee nga koy def bàyyil heure bu waxtu bi jotee nga dem def ko bu dee yoor nga koy def tamit waxtu yoor nga koy def waxtu bi nga ko xas a commencé rek nga àggale ko ci waxtu woowa ku ko jëfandikoo tamit yàlla na la suñu borom subhanahu wa taala defal ndam ak tawféex di jégaluwaat nag mbokk yi nga xam ne xëy na di tabaski ba léegi dañu doon sant pour ñu seetal leen te liste bi xawoon na saturé loolu moo tax ñu leen doon gàntal tombé ñu nekkoon ci ay tukki yu bëree bëri loolu moo ko waraloon rek chaîne bi tamit bu ngeen gisee gën nañ ci dugal ay vidéo waaye nag fan yi incha allah danañ reprendre liggéey bi képp ko am question tamit wala tur yàlla boo xam ne bëgg nga ñu waxtaan ci te jërul ci jëm ci wàllu baatin wala secret boo xam ne yaa ngi koy laaj mën nga ko bind ci commentaire yi képp koo xam ne tamit dañu jëflante ak yow tey ci wàllu seet amoo ci satisfaction waxoon naa ne ko boo wootee ñu dellu wàll sa xaalis wala nga déplacé wu ba kër ga ba ñëw cité basa dag ma fekk jamono bi ñu ñi ngi kokki ku ñëwi dag ñu fekk wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu